abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. samay yëf danaa leen wax ba xam premier tour wala kii. waaye li ma gis coupe bi ñëwagul Sénégal bu fekkente ne nag ay kàcc ngeen bëgg ma toog fii ne leen coupe bi day ñëw. waaye coupe bi daal ñëwagul. coupe bi ñëwagul Sénégal. du bii daal. du bii de. Sadio Mané noo gisee yoonam. Sadio Mané na def attention nag jamono jii dama gis ci moom tànk blessure. waaye bu gaañoo du mën a dem coupe du monde. jamono jii xam nga Sénégalais yi dama leen fee waxoon ay weer ci ginnaaw na leen gisuma ballon d'or bi ci moom. DJ Yves moo ma dalal ma wax ko nday gee ngi toog ci plateau bi du dëgg DJ na ma nu ñuy def mën na leen sarax kenn woowu ma na ma saraxu nangam yéen da ngeen maa yeb. waaw yow ku baax nga kañ te yaa ngi defal loolu Ousmane Sonko mënoon nga koo defal moom rek. sequñu ko Sadio musuma woon na ma sa daara yeeg sa social yi ngay def naa ci lii réew mi tamit yéen tay jii. yow kon yow rokk mi rokk ngay def. man am na fa la Ousmane féete. mais Ousmane déedéet du Ousmane. xam nga yàlla mooy dogal Ousmane da nga koy wutee bës rek. non yàlla mooy dogal ba ma koy déggoo li ma la wax bi ma koy tudd dégg ma da nga koy wutee bës man bi ma tudd Ousmane Sonko boobu ñii kenn tudd ko boobu moom est-ce que xam nañ ko. léegi yow Sadio Mané kon da ngaa jot ne boo otul du dem ci coupe du monde. kay dina def mu jot. bu gaañoo kañ ci coupe du monde damay joxe sarax ñu defal ko. waxuma Sadio Mané du dem coupe du monde. waaw dama ne day blessé yow blessé nga wax. ab tànk xam nga blessé bi coupe du monde bi sax mën naa jàll mu doog am. waaw ci tànkam. waaye day metti te yéenewuma ko. damaa bëgg ñu génneel ko galas 313. génneel ko waaw génneel ko picc yi di naaw taxaw fu kawe. déggal xërëmkat ñaata lim ci picc fii bari na xërëmkat de. kii nu mu xamee loolu yii ngay wax. tur léegi ñëpp dañuy lasaraar. non jësul chiffre la. yéen yow mii sax yow kenn yow xam-xamu lasaraar da nga ciy dox bu baax waxuma da ngay ñaanal laa teg da ngay ñaanlu waxuma loolu de